dang ko wara mo ngum wax la sa tam ngay xey ñu ma ngay gis kan mar la tal kan mar la tan mi da rew tan mi da rew wala nak mom barke yalla mom wa deg na mo gëna ci bëgg na xolu xone tin ma ci rustalise mo ne mu nekk na yobal leg nokk na ki dafa rew bu nga de xam nga ni ki mo lay def lolu waye man ni duma la ko def xam nga ni ki dafa mudu tar raka ju kay jexal nga wax ji legi nak ma ci rusé moko tay moko tay korok non la def ñoo kër ga fekk ma attaay mu kepp sama attaay daw mënu mako dara wa lepp lepp deug la ñoo wax ñoo deug wa legi ci tekkuy bawul ken wa jéggalu legi ñene su man ngay defé nak dara moko laalé ma yow duñ ko rigé Tiad bu gene dañ koy door guddi diko door beccak tiad deful dara nañ ba tiad mi deg beccak am tiad indi tiad am tiad indi tiad tiad deful dara nañ ba tiad ken fi lay tok sama ken bañu ko dikom la bañ mom moy sama beut dikom ji lañ bañ dekk bi li fi tiad def lepp dara umpula ci ni dara def dañ ko waye man lum la def rek baxna nañ ko bañ dikom la sama mi mo def dara xol yo xamna bari won nga histoire de ñoo deguma la la bo defé sa ta ñombe ci mbéd mo dikke bu may bu may arrange nga ma reuy la deggal ma tax la yo dal lo tiad waye kin la ma ray di yow mu ray lum la def rek doy li la tax ñu la wax la la ma la meen tan yalay wax baxna baba yeen ñaada jappo yow mi mu la ma waxal ci ki la du ma ci wax dara lum la def rek baxna baxna touba gamay bañ nga dem di nga delu ci sa nday ndax man son na waw wax guddi wax becc dama ci son taw moy beut suma mo ni beut sama ndu jug di arrangé waye aw moy beut mom lay nalabi soro hmm do yeme na ya nga rawde wush dama xam ko som ni won ci bi ma ngi bir kay ana may ni dama nga japp na na rawde ay ko ndeni de man dama la soxlu won lol ba jam la jam rek dal hmm ala man dama teud man ma nalam hmm dal cha dal xol na ba xol xol dal mom man dal dama koy def dama koy yobbu dal dama koy delo Touba dello dama koy delo dal na ko delo wal tam nga bëgga delo ci na ci bëg man jëp yub na ko fune bu sëpëne ñu ak ma ciat guddi ciat bëcc man dal xolaba xodal dal sama xelal joxama leen dal man dal suba bu man la japp dal mom soos may dina ma yubbu ko ci katum yalla wax nga deug de ndax jox ay mbokam dal la mu dal gis ciat li ma defal ci digg kër gi ku ne ak sina ma fi ku ne ma boole luma ne ak luma naqari lepp denc ndax luma ci wax ñu na jabari ni jaajal lolo tax bëgguma ci lu ñaaw comme ko nak ya xol da nga koy yob na dem mom sax dafa meena xawna tane sax hi du tane de téla wala gën ay nak ñaana ko rek nak lolo ñu wax rakkaju wogu ñun fo nek rakkaju rek mo gën rakkaju rek day rakkaju rek mon dal xolal xolal man tane mon dal delo ji rek lolo mo solution bi mom ci kattu ñu yalla kon bu suba ñu téla jug rek kattu ñu yalla mom suba dama dem ci wayu bu Well. Huh?